bismillahirrahmanirrahim. lii nag ak laabiire la di ñaan gu am solo goo xam ne sëriñ Tuubaa ko laabiire jullit ñépp mu jële ko ci téere bu ñuy wax kitaabul muxtaar wa mutaali'ul anwaar. mu ne jëli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul lu gën a metti te gën a tar guddi gi njëkk ci bàmmeel. kon nag na ngeen yërëm way dawlu yi faatu ci di leen sàkkal sarax. koo xam ne nag amooloo saraxe man ngaa julli ñaari ràkka yoo xam ne ràkka bu ci nekk danga cay jàng faatiha benn yoon, ayatul kursiyu benn yoon, alheekumu takaasuru ba saar wi jeex benn yoon, qul huwallahu ahad ba saar wi jeex fukki yoon ak benn. boo jullee ba noppi nag nga jàng ñaan gi wax ne allahumma inni sallaytu hazihi salaata wa taalamu ma uridu allahumma ib'ath thawaabaha ila qabri fulaan. maanaam foofu da ngay tudd turu nit ki boo ne allahumma ib'ath thawaabaha ila xabri diw sàngam nga tudd turu ki ngay ñaanal. mu ne ñaan gii de képp ku ko defal ku faatu sunu borom dina ko yónnee fa saasa junni malaaka yu koy wettali ci biir bàmmeelam, te malaaka mu nekk day indaale ak leer ak xéewal, te noonu lay nekkee ak ñoom ci biir bàmmeelam ba keroog sunu borom di wal buftu bi muy bu àdduna tukkee. ba tey du yam ci loolu, mu ne moom mi nga xam ne moo doon def ñaan gi it saa yu jant fenkee sunu borom dina ko ca fay ci ay yiw lu mat 4 junniy daraja, defal ko ca yoolub ku aji màkka umra lu mat 4 junni yoon, te dina ko tabaxal lu toll ci junniy kër ca aljana. mu ne njariñ lii nag jullit bu nekk war nga cee góorgóorlu di ko defal mbokki jullit ya nekk ci seen biir bàmmeel. ku ko mënula def guddi gu ne it nga di ko def guddi ajjuma gu ne, wala sax donte benn yoon nga koy def ci sag dund. laa biire gi nag jógee ci mbindum loxol Seexul Xadim sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu sëriñ Chouaïbou mooy ki ko yaatal baaxe ko jullit ñépp rawatina taalibe sëriñ Tuubaa yi ñu di ko sàkkul ci képp kuy jariñoo ñaan gi nga fasal ko ci sunu borom fay ko yoolub la mu digee ci kuy laa biire sa mbokkum jullit, te sunu borom yàggal ko fi lool te ñaanal ko it sëriñ Tuubaa nangul ko ak taalibeem te gërëm ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.